boy one pa yow fi tay ya xana ci moto be paré ñu téyé ko 8 months non 4 months so fi tay lu dañu ya sa moto bi non am ya woon ko dama fay yobu rek ñu pack ko fa wa ma gis léng doon display nak duñ ko défati man I don't give up I don't give up give a tamate hein man abu ma moto jambour loi suma moto di suma moto la vita bu ko pack lo ni nagn pack sa life yo tamit wa salam di nagn ko yegg de wa next tune bu ngay nekati gene one pack gis na mu ngay overdose fini duñu kasso bi duñu kasso ni defati ni ke du ko defati eh no way suñ ko play club onyx bu mu ori bu mu ha no way gamé ñu la xaar kagn la kagn la kagn la one pack guddi do ko defati de gudi de ko sa nga ko def the process we are on aglunek as a pipeline bi moy gudi ñapa sa xone moy ñew next falla yeah man jay gudi ñapa sa xone so ku sponsor event bi kutu bo mbo la tuda kutu ka ngi de ka pipeline tek koko hey tiktok tek koko legi jehna duñu kasso you have to pay ñana ñapa sa xone lan ñapa sa gudi ñapa sa xone kutu bo mbo No tie ko a sako do la yon pa. Yes. Mo ngay daw. No. Bob. Eh boy, tege sa kamera. Ñapa sa hon sa la. Mo ñom ñaar lañ wala? No, no. No. Ñapa. Eh bulta koto yakane ki mo la sponsor ci ñapa sa hon. Mo ma sponsor audio, video bi tamit moko sponsor event bi Manjay Park. Ba moko sponsor kutu bombu gudi ñapa sa xone duñu kasso xale bu magge ak teki